màggal gi 18 safar. ku màggal bisub tukkeem ba aj nga jihaad umra am nga yoon ba Sëriñ Bamba 18 safar. cey sëñ Tuba yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar jaajëfe Xaadimu Rasuul naa ko basiir naa ko yom na gis ko am na caat yu génn Saalum romb Sëriñ Basiir ujjam ca baayam Seex Bamba daldi ne na ngeen ko delloo jox ko Basiir jooju waaye du suulu mooy man sama di moom bu ngeen ko seetloo gis ngeen ma dong yàpp toq waaru lees fukk ak juróom la am mu suulu Sëriñ Basiir Mbàkke maa koolu nekk jaarif Bamba dal koy jiital kadam borom Tuubaa bu leen koy juutal wasfu nabiyal ilaa ni moo gën ñëpp laal fekki ilaahi naas wa hibil ilaa wasfu nabiyal ilaahi sawara saadun ilal madinati munawwara محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا الله محمد فرد يفوق التصفياء فهجم الهدايا مغنيا درجة المختار هد المرسلين باختلاف جمال كل نبي ورسول يتبه خلق وسيلة هو متبه أحمدنا ماج ما مساء ولي سهان فأمن لا إله إلا الله لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا ممكن يا أحمد المختار ما لم يكن ولا يكن أبدا ممكن جمالها يسمي فاضلاي والنخجوي ونعم التراي مثلنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لم يلاما يصنع خطيفي كل سنة وخير من قسمة متصلة لم يفكر مطوى الهب إلى روضته والبيت زادا وإلى وعلى آله وصحبه ما يريد في مكة والمدينة بلا أفة ولا قدر آمين يا رب العالمين في مكة والمدينة بلا أفة ولا قدر آمين يا رب العالمين والذي لم يتزاد مبالغ خطير يا مهتدر إلى بيت الحرام وإلى المدينة المنورة على سكنها أفضل الصلاة وإما تسلم آمين يا رب العالمين إلى بيت الحرام وإلى المدينة المنورة على سكنها أفضل الصلاة وإما تسلم آمين يا رب العالمين. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Fadal moo du leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaqa di jiital ci nuyoo bi sunu bokki bopp yi nga xam ne noo ànd liggéey bi te Sëriñ Mahfous na ci sama wet ànd ko bokk yi fi teew yëpp di nuyu imam Makhtar Diop di ko sant yi bu baax ci kàddu yi ci fàttali gi mu ñuy fàttali njàngalem sëriñ nga xam ne loolu doyoon na sëkk yàlla na yàlla def ñun ak dégg te bu nu dégg yàlla nañu ko jëfe di nuyu it monsieur le maire Malick Fall ak mboolem ñi nga xam ne moom ñoo ma seq liggéey bi te teew bi ñu nuyuwal ma tey docteur Soumaré ñu teewal fi Dame Diop Moustapha Guèye ñu ñëpp fi teewal ak mboolem ñi nga xam ne daal teew nañu gis di sant bu baax ak jot li cantuk sëriñ bi ci turu
Safinatul Amaan Cheikh Fall jiitu ko ci taxawaay bi ak yitte ji nga xam ne def nañu ko ci liggéey bi ñu ànd ko ay at te noonu moo ko waxee rek waxtu wu ne la ñuy soññ yëpp lañ ne ñoom ñu ngi koy bàyyi xel mooy di ci góorgóorlu seen kem kattan dëppale ko ak bëggu sëriñ bi te ku ne xam na ne sëriñ bi lépp looy liggéey te bëgg koo dëppale ak bëgg ma foog nga jaaree yitte yu rëy rëy ngir li mu seexlu dafa bari lool kon nag yàlla na yàlla doole dimbale ba nu sax di ci góorgóorlu sunu kem kattan di dëppale liggéey bi ak bëggu sëriñ bi di wax ne ñu xam ne bés bi rek li tax ñu di ko def mooy waajal fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon noonu ci soññi bokki taalib yëpp ñu xam ne bés la boo xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa la lu jóge ci moom tàbbi ci ñun kon nag noo ngi koy soññee bu baax ñu xam ne góor ak jigéen ak ndaw bés boobu rek moo waral bés bii ngir fàttali ko nit ñi soññi leen kon nag ñëpp dolli seen yitte ñëpp gën cee farlu parce que yéene defee ni ñu ko sëriñ bi digalee te mooy berneel jaami yàlla yi gannaaw bu loolu wéyee it ñuy fàttali rek kàddu yi Cheikh Ahmadou Mountakha yi nga xam ne waxoon na ko ci Touba ci tere yu yaatu yi nga xam ne digle woon na ko ñu xam ne fii ci kër mag di jaay ak quartier ak Touba kon noo ngi soññ bu baax bokk yi xam ne loolee sëriñ bi tere foofee noonu ñu ko wattandiko foofu fii noonu lañ ko war a wattandiko te ñi fi daje ñu bari ay ndaw la ak jigéen te yéen ñi tere li ëpp ci ndaw ñi lañ koy gis ak jigéen kon noo ngi soññ bu baax ñu góorgóorlu ci sunu kem kattan sàmmonte ak worma dëkk bi xam ne loolu mu ñu digal ci ñun rekk lay dem lam ñu tere yi ñu sut ba ci ñun rekk lay dem ndax yàlla moo ñu bind teral te teraange suñu borom bi buñ bëggee mu sax dàkk fi ñun ma ngi ko doxante lam ñu digal li fekk jaam bi mi ngi góorgóorlu di sax ci ndigal yàlla di watana ak tere teraange di ko yàlla dafa moom lay saxal ba du faata yi moom lay dekkiwaale waaye bu defee safaan ba it xam ne safaan ba rek moo ko di def kon noo ngi dénk bu baax ndaw ñu gën a góorgóorlu gën a sàmm war may dëkk bi dëkk boo xam ne borom nekk na fi fukki at ak juróom teg fi jumaa ñu gis ko teg fi daari kaamil teg lu ne ñu gis ko boobu dëkk am na loo xam ne yàllu ci kon nañu góorgóorlu ci col yi di ko suturaal muy jot tey sax tey yàlla góorgóorlu ci góor ñi ñu xam ne barab bi barab bu aaju warmal la ñu warmal ko ngir yàlla ñu xam ne li ñu yàlla digal bu nu ko defee dafay sax ñu di doole ay xéwal lii muy jafe-jafe ak ay gàllankoor lépp ci ñun nañu xam ne weesuwul lenn lu mooy ndigalu yàlla yi rek moo di ko def te bari na jàngoor yi ndaw ñi di jàmbat muy góor ñi ak jigéen ñi dara tegule ko lu may xay bi gu ñuy xay seen yaram ñàkk suturaal seen bopp rek moo leen ko bu nu bëggee saafara nanu xam ne yàlla moo yor saafara te nit ñi ko dëxëñal ci la mu digal kon nanu góorgóorlu ci li ñu yàlla digal watandi ko ay tere gën a sàmm war may barab nañu sàmm war may barab bi ci biir ak ci biti mën nañu sax fu ab taalibe nekk rek dafa war a sàmm war ci ngir taalib bu mu mën a doon ci taalibe Sëriñ Tuubaa kon alali Sëriñ Tuubaa kon war naa jomb di ci def lu Sëriñ Tuubaa gërëm kon kenn ku ne ci ñun rek koo ne ci tey doo taalibe Sëriñ wala doo alali Sëriñ Tuubaa mu mën a ci yow dara gën a ko jëf te bu jëfee bëgg jëf lu wuteeg di Sëriñ Tuubaa gërëm kon kooku ndoxul kenn bopp mooy nag kon lanu sàmm war ko Sëriñ Tuubaa ji ci barabam bi waaye nañ ko sàmm ci suñu jëm te seeni góorgóorlu ci ndigal yi waxtaan ko tere yàlla na ci yàlla boole dimbali di ñaan suñu borom may ñu fekk waat ko déwén ni ko imam Makhtar waxee ñaanal yàlla ñi nga xam ne dañu ko fekke woon te yàlla dugal ñu fekk waat ko yàlla def ñoom yërmande ci ñi nga xam ne fekk woon nañ ko te gàllankoor leen moo xam wér di yaram wala jafe-jafe tam yàlla na ko yàlla teg di sant bu baax sëriñ Cheikh tudd na ñëpp muy journaliste yi mooy ñi nga xam ne ñoo wàllu sécurité ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu wér-gu-yaram bi ak mbooleem koo xam ne taxaw na ci def ci yitte rek ñoo ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla mu fay leen jëf yooyu ci barke Xaadimu Rasuul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أني خديم النور والبشير لدمنا البشير بصفاء من كدر وجاد بشفاء أكرمني البشير تبصيرا يدوم وإني القل الحبيب والخديم هداني البشير لا دل وعن سبيل الله لا أدل ما سلام لي يزيد البشرى على المبشر البشير البشرى